maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey dama leen a bëggoon a wan ni ñuy defee appel groupé ak WhatsApp maanaam woo lu ëpp kenn nit daal ci WhatsApp xam naa ñu bari xëy na mën naa am xamuñu ko mais mën naa nekk maanaam mën ngaa woo ba bu dee WhatsApp bi ma yor nii mën nga cee woo ñetti nit maanaam daal mën ngeen doon ñeenti nit soit ngeen di def conférence wala ngeen di waxtaan seen biir kenn ku ne di dégg sa morom loolu nag ni ñu koy defee mooy da ngay xaar mu ñëw si ma téléphone bi pour wan leen boo ñëwee fii ci téléphone bi nii fi ñu bind discussion da ngay ñëw fii ci bind appel foofu ngay cliquer léegi boo cliquer ci appel da ngay cliquer fii ci bind fii ñu def kii bi téléphone bi nii ak plus bi foofu ngay cliquer boo fa cliquer automatiquement da ngay gis mu defal la nouvelle groupe wala nouveau contact comme yow da nga bëgg groupe da ngay cliquer fii ci bind nouvelle groupe léegi boo cliquer fii ci bind nouvelle groupe après nga am possibilité pour mën a ñëw fii nii choisir participants yi nga xam ne ñoom nga bëgg ñu par exemple bokk ci affaire bi par exemple léegi fii mën naa jël benn participant ñaar ñett comprendre léegi boo xoolee fii nii automatiquement bi mu jëlee 3 participants foofu la yem mais am na yenn version WhatsApp yoo xam ne mën ngaa jël ba je pense 8 participants mais fii 3 participants la yoon ak man mais nag ñoom nga xam ne da nga leen war a woo auparavant li ma lay conseillé mooy da nga leen di yëgal ne da nga war a def conférence ak ñoom wala da nga waxtaan seen biir def appel groupé léegi nag soo choisir pare nga bës si appel boo bësee appel une fois nga gis appel fii nii ci téléphone bi nii si téléphone bi appel bi day daal di lancé wu ci ñoom ñett ñu mën a choisir su la neex mën nga def appel simple wala appel vidéo mooy lii caméra bi nii foofu boo bësee appel vidéo lay doon léegi daal loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information di wax ne appel groupé suñu ko bëggee def noonu la te comme ni ma la wax nii li ma leen di conseillé mooy da ngeen di ñi ngeen war a woo da ngeen leen di koy yëgal ba ngeen déggoo ci par exemple heure boo xam ne nii moom ngeen war a dajee pour waxtaan wala demee noonu bu defee yow mi nga xam ne yaa initié appel bi nga commencé appel groupé bi maa ngi leen di jaajëfal bu baax